téléspectateur MPROD nuyu nañ leen ziar nañ leen en face monument Guédiawaye yi jëmm ji nga xam ne lamb Sa Thiès moo tax mu jóge Amérique dagg bii bu cher ñëw ne kenn du rendi rakam mu taxaw jëmm ji daan Zarko ci digg arène nationale jëmm ji jooyloo Xaadim Njaay Alaaji Liiru ndam neex na noo def. jërëjëf Serigne Touba jaarama maam Cheikh Rayma Fall Madoune maa ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér di nuyu sama rakk ji petit borom Rahma optique waaw sama rakk sama. Rahma optique. waaw nekk fii ci Guédiawaye en face waa Baudouin tubaarikàlla di jaay verre mucc ayib maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko bëggee bu baax a baax Madoune. jërëjëf Serigne Touba jaarama maam Cheikh Rayma Fall. Madoune ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah di yokk ci lan ko doon sant Madoune. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. di sant yàlla di santaat yàlla Madoune fii yàlla doo nga fi nekk. Madoune lenn nekk fi dul yàlla. ñun yàlla rek la ñuy ñaan. yàlla la ñuy ñaan ñun duñu bàkku duñu ndamu yàlla la ñuy ñaan te yàlla mooy maye. yàlla mooy maye yàlla mooy xañe. tey nag moom wax dëgg yàlla démb suñu bis la woon yàllaa ñu may dañuy sant yàlla bu baax a baax di yokk ci lan ko doon sant di ko sant bu baax a baax coow li bëri woon na lool Madoune làmb ji nii rek la mënoon demee barki Sëriñ Fallu Mbàkke làmb ji nii rek la mënoon demee Madoune su leneen amoon rek du baax Madoune coow li dafa bëri woon lu ne ma di ko dégg ñii fi naan ay man ak xamuñu woon lan reeree démb di wax ay wax yu ñaaw di taxaw naan Zarko day daan Zarko day def ñii xam nga mu metti ma lool. Liiru balaa loolu. dañuy taxaw ci vidéo. billaahi Jibi waaw. bi Jibi defee vidéo bi. waaw. ne du xalima. Jibi Samb maa ngi koy nuyu di ko encouragé gis nga Madoune. fii nee naa la yàlla moo fi nekk. wax baaxul. wax bal la sooy wax da ngay contrôler li ngay wax. li taxoon ma wax loolu nag moom moo ko xam. mais loolu tiitalu la woon. non mënumaa tiital. bëgg-bëggam la waxoon ak xalaatam ak xaj na lu am lu ko dee moom. ak di làmb. voilà waaye man loolu tiitalu maa ngi koy encouragé. xam ni làmb nii la. dañ doon daan muy neex. tey ñun ñoo aye. waaye su beneen yoonee na xool ni muy waxee. communication dafa am solo ci làmb ndax loolu ba mu ko waxee rek lu ma jàppoon dama kaa bàyyi damaa gën a jóg. yow loolu tax nga tagg bii Fàllu Mbàkke billaahi wallaahi wa taalaahi loolu la barki rasuulillaahi ma làmb ji dafa maa jaraloon ndax Sa Thiès dafa bëree contre Eumeu Sène coow lu bari lool lu ne nga dégg ko Madoune Sa Thiès xale la Sa Thiès champion la ndaanaan la dafa am jom am fulla am fayda man pomi te du ragal ku xamul nag xamoo waaye ñun ñu ko yar xam nan Sa Thiès mooy kan xam ay capacité xam nga Sa Thiès da doon am ay blessure di ko bëre waale te mu nekk ay borom jom barki Serigne Saliou Mbacké. waaw parce que xale bi du ragal. nee na démb sax blessure. si xam nga ñoom soo déggee xañ na ñoom dafa am ku leen déewoon wala ñoo ko doon wax ci biir wax. waaye ñun dañoo xam ku ñu yor ñun duñu yàq làmb duñu nekk ba combat des ay une semaine ñu ñëw naan dañuy indi ay médical wala yooyu non jamais de la vie ñun duñu genre boobu. Madoune xale bi ku yebu ne ko jàkk te bañ kaa piis xale bi champion la te ndaanaan la. jamono yu ñu toll. guddi yu ñu toll. ko bañ a daanu bul laal Sa Thiès. yow Modou Lo ngay gaarwaale Sëriñ Bamba Mbàkke su ko jëlee ñu tër ko. yow Modou Lo ngay gaarwaale su ko jëlee ñu tër ko. doomi góoraloo. su ko jëlee ñu tër ko laa la wax nii. bàyyi Petit Lo. su ko jëlee ñu tër ko man maa la wax nii. su jëlee booy bi tër ko. Modou Lo doomu yaay njóoba. ma ne su ko jëlee booy bi tër ko laa la wax nii. su ko jëlee booy bi tër ko. Modou Lo bi bokk ak kañ say ñebbe. ma ne su ko jëlee booy bi tër ko. man Modou Lo bu ñaaxarañ loo. ma ne la su ko jëlee booy bi tër ko ba tëraale ko. rakk bu Juuf. woo mooy may la nañu jël xale bi xool Modou Lo champion la. roi des arènes ngay waxal. mooy roi des arènes werante wuñ ko waaye benn affaire laa lay xamal dafa jël xale yi may leen sens comprendre nga Boy Niang mu may ko sens Ama Baldé mu may ko sens Siteu mu may ko sens comprendre te Siteu ba mu koy may sens Siteu ci defet la jógee kii dafa jóge ci ndam lu rëy Sa Thiès dafa jóge ci ndam lu rëy ba pare pour faire ñi mu doon may sens gënuñu Sa Thiès gënuñu ko yellool na ko may sens. yow sëñ Cissé ngay tëkku. waaye yow tëkku naa ko démb ba tëkku fu ko waaye yow lu tax ba du ma ko tëkku. làmb la dañuy liggéey làmb la dañuy liggéey xale bi il est temps mu lekk ci xaalisu làmb. yow demi-finale ak Tapha Tine. demi-finale di nga demi-finale ak Tapha Tine.
ma ne soo ko yegg ci Modou Lo soxla ma demi-finale. Modou Lo moom la fi yàlla tegoon muy roi des arènes li ñu koy def dama koy ñaan solennellement. ñëw ñaanatoo de. non damay koy ñaan. ñaanatoo de dama koy ñaan. du mu jëlal ma xale bi ndax ñi ma Siteu ba muy bëree. rakku antaloo ngay wax. ma ne la déggoo li ma la wax xanaa yow. moom laay wax Modou Lo laay wax xarañ Lo laay wax yaa Oustaz laay wax. borom ñaari galon yi moom laay wax borom 2 galon yi laay wax. na jël ma xale bi. doomu na yibu laay. moom laay wax. na ñëw jëlal xale bi. rakk Yaram Gueye. moom laay wax. ku may wax kenn ku dul Modou Lo. doomi Père Ndiouga. su ma ko waxul ku may wax moom laay wax. roi des arènes moom laay wax. na ma jëlal xale bi may ko chance. amul fi kenn ku mu defee bëre kenn mu am chance ku dul Sa Thiès. léegi Serigne Bamba li caat Sa Thiès bëre démb daan na Modou Lo. billaahi yow Sa Thiès bëreegul. li bëre démb daan na Modou Lo. bëreegul. Sa Thiès bëreegul man maa la ko wax. gisoo droite boobu di luppe. may la Sa Thiès bëreegul. gis nga droite boobu di jóg di luppe. may la. loolu daan na Modou Lo. adversaire yi bokkuñu de. baax na adversaire yi bokkuñu de. ki mu doon bëreel démb. nit ñee xamul rek. mbër dina sëkk sànni tey mooy jeex de. ma ne jeexagul dañuy door. jeexagul dañuy door su ma la waxee benn. Lirou Diane loola may ndaw démb. ma ne. techniquement laa wax de. waaw waxi làmb laay wax. waaw lan moo la may démb nga daan Zarko. li ma ko may techniquement. fulla at fayda at jom at fit at mën a bëre. loo mujjee wax ak sa rakk démb. ah tubaarikàlla macha allah di xoolal mbooloo mi topp sa ginnaaw. xoolal mbooloo mi topp sa ginnaaw. ñëpp yaa leen tax a jóg bàyyi lépp yéene la démb bi ñuy jóge fii di dem isat ñaata temps lañ def ci yoon wi. mais damaa gis tardement bu garaaw sax. barki Sëriñ Bamba Mbàkke yoon wi xat ñëpp jóg yéene xale bi. yaru rek moo am solo ak baax te tubaarikàlla macha allah xale bi def na ko. billaahi wallaahi wa taalaahi démb ba ñu jógee isat di ñibbisi tamit yoon kenn xaju fa foo tourné. Sa Thiès. Lirou Diane. bi nga toogee ci guddi gi. waaw nga dégg. déclaration wu Selbé Ndom bi nan la def. waaw xam nga gis nga ma xamal la benn affaire waxuma ko moom donc. ñoom ñëpp laa koy waxandoo ñi doon wax yépp naan Zarko day daan xamuñu lu reeree xamuñu leen fekk suba wala duñ ko fekke bëgg a toog palaasu yàlla nan bàyyi loolu. mais moom nit ka waxul ne day kii de moom nee na gént ci gént. waaw ci gént la ko gisee ba pare wax déggoo la ma la wax. loolu su amee tam jaru nga koy wax. tey jii lii ñu def nii suba ba léegi ñoo ngi koy vaar est-ce que jar na ko dafa am ay doom am ay nawle. muy keneen ak keneen nan sóoraale seen doom yi suñuy wax. am na yoo xam dafa rafetul nit préparé ko mbaam nekk ci ay coona ay mbokkam jóg ñépp jóg nga taxaw naan dañ koy daan pourquoi sax loolu fu mu ko teg fan lañ ko teg waaye loolu ñun mënuñoo découragé loo mënuñoo découragé loo loolu mënuñoo découragé loo ndax dañoo xam ki nu yor am na jom am na fulla am na fayda am na fit te du ragal te mën naa bëre. doomu Double Less yàllaay wax de. mais Lirou rakki Balla Gaye 2. Lirou man dafa am lu ma jaaxal démb ci biir combat bi. waaw. man Zarko ak volume am ak taxawaayam. waaw man dama gis. waaw Sa Thiès sànni ko benn loxo mu rëpp. waaw gis nga. waaw loolu ñàkk doole la. wala lan la. du ma ne dafa ñàkk doole. liggéey na ba mu summee ko indi état. waaw champion la doon daan ay nit mu neex. Sa Thiès mooy champion ba pay dafa liggéey ci combat bi. Sa Thiès nekkate doole ji foo ko natt weesu na ko de. macha allah kaar. Zarko am na doole de am na doole waaye ki mu doon dajal. day super ndaanaan. super ndaanaan la doon dajal démb. billaahi wallaahi wa taala super ndaanaan la doon dajal démb. moo tax kuy wax rek da ngaa xamul li ngay wax kuy wax da ngaa xamul li ngay wax Zarko tubaarikàlla liggéey na am na doole waaye ki mu doon dajal ndaanaan la kullu faddalin doomu Double Less. jàmbaar magi rakki Balla Gaye 2 jàmbaar la tubaarikàlla macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat xale la te daa nekk ci yoon man daal Modou Lo laay wax roi des arènes amul fii te amatul dara la ñuy laan yow ragal Tafatine nag. waaye say wax Tafatine bokku ci de. lu may doy Tafatine. loolu roi des arènes laa soxla nga ma Tafatine soxlawuma Tafatine roi des arènes laa soxla man. roi des arènes léegi Franc bu génnee ci combat am ak bu génnee ci combat am ak Eumeu Sène bii. waaw xam nga ne dana la barrage bi man. non du question barrage xam nga tey. non foofu. boo yaboo teel a ficelé combat boobu de. non ndax Émile François di nii la lay def. non xoolal dama lay xamal benn affaire. Modou Lo tubaarikàlla gàcce ngalaama li muy def ci làmb def na ko pare. Modou Lo moom moo taxaw di may ay rakam sens. may na Ama Baldé sens. may na Boy Niang sens
may na Siteu sens te Siteu ba mu koy jël ba mu koy may sens Siteu boobu ci defal la jóge ci la dëgër mu may ko sens kon nag Sa Thiès mi jóge ci ndam lu rëy barki de moo njaay ba Sa Thiès di bëri Zarko bu njëkk ba ko koy indi du moom Modou Lo moo koy indi Sa Thiès daan ko tey tam démb tam mu ñëwaat dama ànd ak ay sëriñu Modou Lo nee na sëriñu Modou Lo muy Sa Touba ñu dem ngemb Zarko indi ko démb benn tàkkusaan ñu daan ko ci ñaari jël yow comme que damay ma tuuti rek benn tàkkusaan ñu daan ko ci ñaari jël kon lii wax ji mooy wax ji ba wax ji Modou Lo amul dara ku mën a jël avance bu mënta jël du avance Sa Thiès loolu dong mooy làmb ji àdduna bépp loolu la ñuy xaar fi mu ne ñëpp moom la ñuy clamé ñëpp moom la ñuy wax Modou Lo soxorul day may sax ndax su ko neexoon fekkoon tey dafa soxor wala mu demee ne lii mu def nii du ko def xale yi muy jël di leen may sax du ko def non waxuma la Modou Lo kenn werantewul grand champion la ndaanaan la moom moo fi nekk roi des arènes jël ci xale yi di roñ comprendre nga léegi nag xale yooyu muy roñ nan ñam xale bi xool su bis bu ñamee xale bi di li tax mu mujjee xale bi moo ko xam li tax mu mujjee xale bi moo ko xam laa ilaha illallah Sa Thiès du arrière de du fàq te du yooru di sëgg di yóotu waaye yooru bi waaye Zarko lu muy yooru xaw ma lu muy yor moo ko xam yow bu daan sa xisaani tey ngay jeex démb gisoo ko ci combat bi moo xam lu muy yooru man xaw ma lu waaye Zarko lu muy jeex moo ko lu ko réer manu dimbali xaw ma lu mu doon jeex xaw ma lu mu doon seet waay lu ko réer manul nekk ci biti ci tuusi di wax yomb na lool waaye xale bi nga jàkkaarloo moom ci biir géew mbay kon jor ak jor kat sàmm nga li nga ay Sa Thiès nga jàkkaarloo ci biir géew mu ngëp góor yàlla dëgg mooy taxaw kon de góor yàlla dëgg mooy taxaw da ngaa bëgg a wax ne Zarko teelu te yeewu teel a yeewu may waaw est-ce que biddanti wu moo la teel a yeewu non tey jii la biddanti tey jii la biddanti xam naa dem moom guddi gi yàgg na ci moom lool guddi gi dem bi ak keneen ka géewalam ba mais nag liiru waaw man foofu aussi dama koy féliciter non Madun ndax 5 ndam yu tegloo mu jox ko Grand Yoff Madun ak lu mën a xew rek Madun su caaxaan jeexee dëgg des Madun Diouf su caaxaan deexee dëgg des champion la ndeysaan ndaanaan la xool ba mu jógee Espagne ba léegi ñaata victoire mu ngi confirmé te ay xale yu wóor la daan waaw te ay xale daan ay xale yu dëgër xale yu ko koŋ ba pare ñëw teg seen mag muy Gris Bordeaux ndeysaan vraiment làmb su jeexee si rek jeex na ñun dañuy neex lañuy jaay la waaye nag champion la non daan ak daanoo da doon dajeel nag super champion waaye champion la champion pire la waaye dañoon dajeel super champion la doon dajeel dem super champion la gis nga démb làmb ji gàllaaj feeñu fa de. non non gàllaaj looy laaj gàllaaj feeñu fa. waaw parce que man daal technique fa feeñ. parce que am doole yaa ngi xool ñu ngi lay dóor yaa ngi moytu yaa ngi def lépp. may la làmb démb ji technique fa feeñ doole mën a bëre looloo fa feeñ démb waaye gàllaaj feeñu fa démb. ak wor yi mbër mu wor yi. man làmb ji jeex na daal damay rafetal ma fii ne dootuma wax lu ñaaw du ma ko wax lu ñaaw vraiment maa ngi koy encouragé baax a baax làmb nii la doon bëri di daan vraiment kon nag na xool ci ñi mu doon daan démb rek et puis waa Grand Yoff tamit vraiment ñu encouragé ko xam ne tamit champion la làmb moo tëdd ne waaye géwalam bi moom xaw ma nelaw na démb xaw ma fu mu ayee démb. kan nga bëgg a wax. ki ñàkk jom wallaay jom amu ci. gis naa ko mu xale goo suuf ba mu daa xool man nga gis a góor dara sax non man buur gi woon man sëñ Bamba lu mais liiru lamb ko bëgg wax dama koy xeeb lamb ji jeex na. waaw jeex na léegi na ndàmp géwélam rek na ndàmp géwélam. waaye non ndax aussi. ndax aussi daa màggandoog Zarko. waaw non ñu ànd c'est normal waaw vraiment. waaye li mu def man d'accord naa ci. doomu Grand Yoff la Grand Yoff dëkk am na droit faral doomam. loolu yoon comprendre nga. waaye li problème yu mel noonu. su amatee doomu Zarko suy bëre wala yow warut a toog ci plateau. loolu moom du yoon. ndax da ngaa far man damaa far soo ma laajee du ma la mën a analyser du ma wax ndax damaa far. soo faree na ma lay analyser loo far dooy analyser. soo faree doo mën a analyser loolu mooy wax yi. vraiment démb làmb ji neex na ñoo ngi félicité Baye Ndiaye bu baax a baax a baax ñoo ngi koy félicité làmb ji lu mu ci am yàlla ko muurloo vraiment ñu ngi koy félicité ñoom Aziz tamit bu baax a baax di gërëm nag grand Massata Ndiaye gërëm maa ngi koy gërëm bu baax a baax grand Massata vraiment gis naa taxawaayam ci combat bi maa ngi koy gërëm baax a baax grand Massata ak ñoom Andaw aussi Andaw Pape Mama Fall ak Pape Mama Fall ak kii nu mu tudd kii Kor Ndiak
Kor Ndiak tam ñoo ngi koy félicité Moussa baax a baax ak Moussa Fall. ndeysaan. waaw ñoo ngi koy ñaanal baax a baax Moussa Fall. Moussa Fall comprendre ku nga. baax. ak kii tamit nu mu tudd kii Cheikh. Cheikh Magu Thier. vraiment man ak moom ñoo ànd guddeeg bëccëg mu taal otoom ñuy ànd fu ne maa ngi gërëm tamit taalibe Cheikh bi xam na boppam jam ñaajoo taalibe Cheikh maa ngi koy gërëm baax a baax di gërëm sëñ Cissé mu sëñ Babacar maa ngi koy gërëm moom bu baax sëñ Cissé mu sëñ Babacar. ak Serigne Ndiaye borom Mbella Kajoor. waaw Serigne Ndiaye borom Mbella Kajoor laa la wax Serigne Ndiaye borom Mbella Kajoor. gërëm naa ko baax Serigne Ndiaye borom Mbella Kajoor moom xam na man xam naa yàlla xam na. saltige Mbella Kajoor noppil. kon maa ngi jéggul sax tur bi ma koy tudd bëgg ko Serigne Ndiaye borom Mbella Kajoor gërëm naa ko baax sant naa ko baax a baax a baax di nuyu tamit kii sëñ Fallou Ndiaye Rahma maa ngi koy gërëm baax sëñ Fallou Ndiaye Rahma maa ngi koy gërëm baax a baax sëñ Fallou Ndiaye Rahma maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ah Samba Ndour ca Touba Samba Ndour tamit maa ngi koy gërëm baax a baax a baax Mouhamed ca Pire Mouhamed tamit ca Pire maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax sama papa ji sëñ Ibrahima Kunta sëñ Ibrahima Kunta gërëm naa ko baax a baax a baax ngi soreetul de waaw waaw maa ngi koy gërëm baax a baax Khadim Diagne mu Yaasin Dukure. Khadim Diagne Khadim Diagne bu Pikine. Khadim Diagne bu Pikine. laa ilaaha illallah. Khadim Diagne bu Pikine. ah. taalibe Khadim dafa dugg ci yëf yi dem. taalibe Sëriñ Aliou Waly Maale Ndiaye. Khadim Diagne gërëm naa la sant naa la. Khadim Diagne liiru Khadim Diagne gërëm naa la sant naa la. barke Serigne Saliou Mbacke Khadim Diagne gërëm naa la bu baax a baax a baax a baax borom Pikine Khadim Diagne. yow Khadim Diagne moo daan Zarko. ma ne dama ne la Khadim Diagne am naa droit gërëm ko dama koy gërëm bu baax a baax jàppale na ma bu baax a baax. Khadim Diagne xam nga ne ba mu ca duggee nga war a xam ne. maye la sa yoon nekku ci. bàyyil Khadim Diagne sama xarit la Khadim Diagne sama xarit la sama sëriñ la. sama xarit la sama sëriñ la gërëm naa ko bu baax a baax a baax maa ko wax gërëm naa Khadim Diagne bu baax a baax a baax di félicité tam Papa Dia Alioune Seye Junior dem moom grand frère ni ah oui grand frère ba mu neexul moom. ndeysaan ñoo doon wax teel a yeewu teel a yeewu waaye tey de xam naa biddanti nan. ndeysaan tey moom di leen biddanti moom. waaye rus ci jabar yi rek waaw tey moom di leen biddanti. rus ci jabar non loolu du dara sport la rek làmb la dañu doon bëri de daan muy neex. vraiment dañu doon bëri de daan muy neex. làmb moo demee noonu Papa Dia tam ñoo ngi koy félicité baax a baax. di encouragé Youssou Ndour. Youssou Ndour champion la ndaanaan nga. vraiment jógal takkaat dàll yi. waaw jógal takkaat dàll yi Youssou Ndour champion nga naan ndax ñaari xale yi woo koŋ nga fi jël yoo xam ne mosuñoo daanu si yow la njëkk a déggee mu ñël xale nga jógal nga takkaat dàll yi nga dem xam ni am na li des moo ëpp. voilà yow mais dégg saytaane yi wax ne da ngeen a sacrifier Youssou. waaw ñu koy wax ku ne da nga duul. da nga ñi muy wax non dafa mu ñëw mën wax bu ñaaw. nan bàyyi wax bu ñaaw loolu koy wax da ngay wax leen gis nga wax ji ñaaw na de ci mental nit ñi nan bàyyi Youssou man démb stade maa ngi koy dégg ay nit di ko wax quoi biñ daanoo ba pare gis nga waxi xamadi yaa ngi noonu waxi yaradiku yaa ngi noonu waxu jaxase yaa ngi noonu waxu jaxase yaa maa ngi dégg sa waa ji tam di ko wax Ngor sant Ndiaye dëkk Caaroy moom dafa am lu ko doy lan ki dëkk Caaroy dégg naa mu di ko wax naan ay da ngeen a kii Youssou Ndour wax gis nga wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo ñoom moom moo xam loolu moom ndax da ka daa def moom ba mu cay toll Khadim non ba mu cay toll da ka daa def moo tax muy wax loolu Khadim Ndiaye kan la ma si sacrifice yàgg na ay adversaire mi fi nekkaloon bokk ak woon ñoom ikiri moom moo xam loolu Magui Issa Pouye mooy la Magui Dios moom moo xam loolu ba di ko wax moom wax na ko moom moo xam ba koy wax Magui Baye Mandione moom moo xam loolu moom moo ko def moo ko xam ñun xamuñu loolu ñun Guédiawaye ñun benn bopp la ñoo bokk ndey ak bàyyi ku ci am bis ñëpp yéene la waaye am na mental yoo xam ne ak wax yoo xam ne loolu waruñu koy wax loolu baaxul moom dafa amul jom moom dafa ñàkk jom nee na ku ñàkk jom la yaa ngi jëm ak moom ci signature le 28 waaw yaa ngi jëm ak moom làmb le 20 ma ne gis nga nee na moom dafa soxla di nga xam ne Siteu waaw du Zarko baax na bisimilah ban àgg ci ak jàmm gis nga ma xamale bee na bii di ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm fi mu ne nii lekkatul naanatul waxtu moom na jéem a toog ci ko xam gérer ay doom gérer ay rakam moo gën muy wàllu yaani ku ko jox rek moo ànd ak yow loolu baaxul man de su may ànd ak nit yàlla tax may ànd ak moom. mais liiru waaye ni ñuy jàppee doomu aadama ni ñuy jàppee ànd loolu baaxul maa ngi ko dégg mu naan Zarko ñaanal yi mu doon ñaan Zarko at yi mu doon wax Zarko loolu pour lan la Tapha Tine tam dégg naa muy wax ci Tapha Tine. loolu pour lan la nag moom léegi nag nee na moom mooy taxawu Tapha Tine. waaw léegi Tapha Tine am na mag nag. waaw de wax da kaa bokkal moo tax da kaa bokkal fan yi yaa ngi ñoo si da ko baax ñun xam nañ lépp fii dara umpewu fi xam nañ lépp ne arrêté nag yi muy def na ko arrêté maa gën a ñaaw làmmiñ
maa ko gën a ñaaw làmmiñ téeméer yoon. wax sa soxna see la metti. non li mu wax sama jabar moom na dem wuti jabar moo gën man su ma neexee. yow loolu ma fii la taxaw naan sama jabar nan ma ko jël nan ko ci sama jabar pour lan soxor daf maa ñaane sama jabar ndax li mu amul jabar. na dem wuti. du ci man yàlla la. non faama sa doom non faama sama doom li ñoom ñëpp a yem. faama moo raw ñëpp moom it. faama moo raw ñëpp. moo raw ñoo ndax léeg-léeg mu sànni may xeer wax ma yow tabaski bi tuddee na ma bëy. war na maa faama dem na ba parcelle li ma tuddee bëy ñu may envoyé vidéo bi du ma moromam baayam laa ni mu respecté baayam na ma ko respecté. ni mu respecté baayam na ma ko respecté. liiru juumoo faama la moom laa lay wax bëy la ma tuddee ci tabaski bi barki Sëriñ Bamba Mbak kii ma ko envoyé booy bi dëkk parcelle booy journaliste bi. booy bi dëkk parcelle booy journaliste bi. nu mu tudd booy kii booy bi journaliste bi dëkk parcelle tam nekk yor Sidou Mansour Ba bi. ah jiili moo ma envoyé vidéo bi. faama war na maa tuddee bëy man damay moromam ba may tuddee bëy bàyyi ma gën a nuru bëy bàyyi ma gën a nuru bëy ah bàyyi moo ma gën a nuru bëy mu may tuddee bëy du ma moromam j'arrête nag li ko war moom xam na ko na dem jëli tàntaam ji indi ko ci kër gi muy ceebal baayam looloo gën ñu taxaw fii di xas sama jabar man sama jabar nu mu mënta mel tamit yor naa sama jabar am naa jabar moom mi yoru job paa bu toll ni moom yorul jabar nan wax ak moom faama nag du ma moromam na dem jëli tàntaam wala mu dem wutal papam keneen waaw way na dem wutal papam keneen moo gën ñu taxaw di xas sama jabar di wax sama jabar ñu ñaaw nan ko bàyyi sa arrête faama du ma moromam baayam laa ni ma resté na kon ne noonu baayam na dem wutal baayam soxna ok loolu mooy wax ji foofu la kolus am na lu ko doy muy wax ay affaire ajimaas naan ay di leen tudd waaw maa ngi ko dégg ma naan ma bëgg jeeg moom xarit Njaay maa ngi koy dégg maanaam bëgg jeeg moom war damaa xëy bëgg jeeg war damaa bëgg jeeg man bëgguma jeeg waaye moom dafa war a bëgg jeeg su fekkee bëggul jeeg kay am na lu ko dal oui su ko bëggul am na lu ko dal taman sax damaa bëggul jeeg man benn jeeg bu ma yor doy na ma sama kër nee na ma wax ji nga ma wax waaw suñu émission moo ko metti muy lan ndax nee nga dangaa dem Amérique woor fa waaw looloo amoon man su may tukki damay woor su ma ñibbisee laay wori bu danga kaa gëmul damaa melul ni moom man damaa melul ni moom man damay woor maa ngi nuyu nag diaspora bépp maa ngi nuyu Serigne balaa ngaa ñu dugg ci site waaw xaaral ma ñëw Serigne borom Kër Massar ku bëgg Sa Thiès loolu bëgg Balla Gaye Serigne la tudd nekk ca Kër Massar yor fa bikit maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko bëggee gis naa lim daj ci combat bi baax a baax ay coono fu mu xam boole na ma ak moom fu mu dem xam dem na fa maa ngi koy gërëm bu baax Serigne képp ku doon ñaanal Sa Thiès ci combat bi gërëm naa la sant di gërëm diaspora bépp jàpp Sa Thiès jàppale bi desul waaw sant yàlla nag xam nga làmbu nii la looy gën di dem rek muy gën di metti te dafa am fu mu jóge woon te tubaarkàlla bii di ñëw xëy na dina gën a neex incha allah rabbi te yàlla baax na gars yi jàpp nañ ci de waaye nag du doy ndax làmb dafa metti ndax démb damaa jël ay mbër yu nekk seen écurie bi waaw ñu ne kudul andaw ak président bi Pam Mama waaw vraiment gisuñu la gis yooyu non gars yi jàpp nañ ci nag vraiment ñoom Aziz Ndiaye jàpp nañ ci Baye jàpp na ci Masata jàpp na ci man xam naa jaar Kor Ndiak vraiment jàpp nañ ci ak Masata man ak moom réeroowul woon ci làmb ji wax dëgg yàlla léegi rek leen coupé man ak moom Masata surtout sarax yi quoi waaw vraiment ñoo ngi doon waxtaan bu baax a baax sant yàlla rek xam nga man tamit du ma def du ko wax waaye Cheikh xam na ñeneen xam na ndax man ndam moom. non yow moom sax yow da ngaa bëgg Sa Thiès. waaw non man waaw sama rakk sama ndam man moomu jar loolu ne man ndam rek laa gisoon gisuma woon lenn lu ndam. barke Serigne Bamba Mbacke su leneen amaatoon du baax. waaye yàlla lu mu def kon boobaa carrière am si. non waxuma carrière sax man damay jaar yàlla bu ma jaar paralysé kon. waaw woy combat bi dafa ma jaraloon de. yàggoon na la foofu. barke Cheikh Ahmadou Bamba weesu woon na ko. billaahi wallaahi wa taala combat bi daa am fu ma ko teg. est-ce que xam nga ne su ma la waxee benn affaire di nga ko gëm Madoum Diouf. 3 jours laa jënd billet bi ma indi. barke Serigne Fallou Mbacké. looy wax nii. waaw ndax damaa nekk Amérique dégg coolu bari lool. ma ne lii doon yow xaaroo Sa Thiès remboursé le billet bi. non waaye yow arrête nga ma remboursé pourquoi lu may dox dara am ndam man lii laa soxloon ndam bi. lenn soxlawuma ko lu ndam li man ndam dong laa soxloon ndam lee ma jaraloon. non liiru nag bëgg nga Sa Thiès non ndam lee ma jaraloon. man aw ma lu dul ñoom. ndeysaan. aw ma lu dul
ñoom. parce que Masta wax na ko ju doy waar démb. waaw nee na ndeysaan lu tax mu dugg ci nee na ay rakkam la bañ ñu am gàcce. mi ngi noonu. man tey yàlla tere Madoune su saaga. nee na bëggul gàcce te ay rakkam lay bañ. ay ñu lay jooy affaire dëgg la dëgg la. te grand bi Guédiawaye moo ko ñor moom. Guédiawaye moo ko ñor vraiment Guédiawaye moo ko ñor te wane na ko jëfe na ko barki Serigne Saliou Mbacké man ak moom dañ doon waxtaan. sànq rek lay coupé man ak moom léegi sànq lañ coupé téléphone di waxtaan ñun deretu Guédiawaye mooy daw suñu yaram. Guédiawaye lan am Guédiawaye la ñuy tiitaroo. maa ngi koy félicité bu grand bi may masata bu baax a baax vraiment ndax combat bi sonn na ci lool. mu ngi jëm ci làmb yu garaaw. kanti sa ñaabu ndaw. waa di ko ñaanal suba la ëppante presse bi fii ci stade Ndiarème. stade Ndiarème waaw incha allah suba la ëppante presse ñaabu ndaw. ci stade Ndiarème ñoo ngi woon dimanche ñëpp nañ jógaat ñu jàppale ma ñu ñaanal ko ñaabu ndaw dimanche yàlla may ko ndam moom tamit. waaw vraiment sama doom la suma doom la vraiment ndax Guédiawaye moo xewaan te Guédiawaye moo ay la su du jógee nag daan Sadio gi ñëw Balla Gaye 2. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. donc du walees yi séeri buri bàcc li bàyyi Mouhamed bàyyi Serigne Sall nee naa ku ko yëpp da nga ko fekk muy nelaw. alias kan. ay Balla Gaye 2 alias Adjimas ak Magum Loole. gis nga. mais yow Xaadim Njaay da war naa tiim kii ak moom Siteu di wax ay Magum Loole dafa ñàkk jom. xoolal lii yow. moom am na lu ko doy na dem takki jabar. xoolal wax ju ñaaw. mayel na dem takki jabar lan mooy Magum Loole. mais Magum Loole mooy lan. mais Magum Loole li mu ëmb dafa bari. muy lan. l'essentiel ba na Magum Loole suñ koy wax nañ ko waxee terme bu baax ku ko ci waxee terme bu bon dégg sa musiba ku ko ci waxee terme bu bon ma noq la. ah oui. yow Siteu ngay wax. ma ne la ku ci wax Magum Loole waxe ko beneen terme indi ko beneen xam nga danga ne Magum Loole ëmb na lépp. waaw ndax Magum Loole mun na nekk Magum Loole mun nga nekk gaynde wala nga nekk jàmbaar. ma ne yaa ñu la Magum Loole waaye ku ne Magum Loole waxee Magum Loole xam nga ko. xaw ma sens xam nga ko xaw ma ko jéem ma koo xam. ku ko ci wax lu ko ci war a wax ci Magum Loole wax ko benn sens ma noq la. xam nga ko yow ku ko waxee benn sens ma noq la. muy mag muy xale. muy mag muy xale. mais Siteu moo ne Magum Loole. ma ne ku ci wax Magum Loole jëmale ko feneen ma noq la. yow pimpi ngay waxal. ma ne ku ci wax Magum Loole jëmale ko feneen ma noq la. Jili Seck ngay waxal. ma ne ku ci wax Magum Loole jëmale ko feneen ma noq la. Rës ngay waxal. ku ci wax Magum Loole jëmale ko feneen ma noq la. man maa la wax lii. yow kii. Magum Loole soo koy wax jëmale ko fu baax. waxuma paa bu ñàkk fayda bi dëkk Caaroy moom. kooku moom moo gën a ñàkk fayda ñëpp moo waxee mu naan ma ay. yow est-ce que xam nga Magum Loole mooy lu gën a ndaw lu ngeen nar a dégg ndax le 28 di ngeen déggaat leneen. bisimilah ba boobu. gis nga ma xamal la benn affaire. waaw. nee naa la Balla Gaye ku ko yëpp da nga koo fekk muy nelaw. ngay wax nii. waaw. Balla Gaye mën nga ko yëpp ci biti de waaye ngeen dugg ci géew. arbitre bi tëj barrière yi. jàpp xale bi yombul de. waxuma ay jàpp gis nga Madoune dama am yoo xam ni dama bëgg ngeen génn ko seen xam nga affaire gis nga fii loo fi am gàllaaj te amoo fit doo dem loo fi am gàllaaj te mënoo bëre amoo doole doo dem Madoune. waa ragal de du daan. waaye ragal nooy daanee. ragal de du daan loolu la ñaanal adduna bépp nan la ñaanal. soo duggee ba ci biir géew bi sa fit di dem. doo dem mbër mu ragal rek laa bañ. baaxul. non non man du ma ànd ak ragal nag du ma ànd ak tàppet. man du ma ragal ànd ak Madoune Diouf man du ma ànd ak tàppet. man du ma ànd ak ragal du ma ànd ak tàppet. barke Serigne man su ma xamee ne gaynde nga damay sawar si say mbir. mais même buñ lay daan sax nga nekk. def fu njàmbaar nga wan ak njàmbaar. waaw nga wan ak njàmbaar waaye nekk fay yoon. mel na kuy jeex. ku daan sëq saa ne tey jeex. man làmb balaa neex dëgg damay taxaw nga jiital. waaw wallaay tëf même boo ca dëree ku daanu sax waaw ñu xam ne jàmbaar nga. waaw. loolu mooy làmb. waaye liiru. waaye arbitre suuf la da ngay sëgg di mel ne kuy jeex. liiru daan nañ démb sa doom Moustapha Guèye ji. waaye démb loolu. cat la mais kan ba keroog wax naa ko ci plateau Arbouraax. ndeysaan nee naa champion la ndaanaan waaye xamuñu ki ñuy bëre. kii non xamuñu ko. ndax da nga koy gis mu tuuti rek waaye gis nga booy boobu champion la. diis la non champion la te tàkkusaan mu ne am na ko. way gars yi xamuñu ko nag. xamuñu ko woon. c'est que booy bi tamit lii première fois la. première lamb combat bu. te moo ne ni mu démarré lamb ji dafa baax. si waaye nag attention fi mu ne. combat bu Siteu combat la non bu Siteu moom bu dafa war a taxaw lool. par waaw combat ma bu Siteu léegi mooy combat bi ñëpp moom la ñuy xaaraan. moo bu Siteu ay tàkkusaan moo bu Siteu moom la ñuy xaar rek. non il faut ñu bëri non mooy yoon. Baye Ndiaye bu Siteu. fils de. est-ce que xam nga ne waroon na ko dugg ci le 20 bi. kan ci booy bi. le 20 bi loolu mën naa ne bu Siteu bi. waaw war naa mën a Baye Ndiaye war naa def loolu war ko dugal le 20
moo bu Siteu combat bu neex la. combat bu neex bu neex a neex a ne la Madoune maa ngi gërëm waa Guédiawaye gépp di gërëm population Guédiawaye gépp. ana waa Alba. waaw tubaarikàlla waa Alba ñoom ñëpp xale yi vraiment gën te et puis Madoune maa ngi wax benn appel bu may lancé. ci mbëru Guédiawaye yi. appel bi may lancé mooy. ku ci xewleeti open de presse. ngay dégg yëgle bi fu ne. ku ci xewle. open de presse. waaw nañuy demalante te yàlla tax. si c'est important. ndax gis nga ma xamal la benn affaire. waaw parce que fii bu dul demal nit Sa Thiès may ma tuuti dama lay wax man li may wax ñoom ñëpp laay wax. ñoom ñëpp laay wax samay rakk lanu. ndax nit ku ne da ngay am bis. nit ku ne da ngay am bis ndax nit am open de presse bi àdduna bépp ko yëg kenn du ne yëguma ko. ñëpp ko yëg man kenn mënut a def open de presse te du ma def vidéo wax la ma war a wax. comprendre nga tey su nit amee open de presse ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay du yàgg-yàgg ba nu bëri seen biir. ñun ñoo bokk liñ couleur bi ñuy défendre muy couleuru Guédiawaye drapeau Guédiawaye nañuy demalante. ndax ëllëg da ngay am bis bëgg ku la ñëwal fii nag ku fi demal nit nga am bis nga bëgg ku la ñëwal gisoo ko bul mer bul wax dara. ci yow la. man wax dong laa man du ma forcer kenn ne la kaay far foos. non li nga wax sax ok wax dong laa man ku fi am bis nañuy demalante te yàlla tax. ndax ëllëg da ngay am bis bëgg ku la ñëwal. open de presse Sa Thiès ba Alioune Seye 2 ñëw na Alioune Seye 2 at kan at ñoom Mathia at Safara Pape Thiam Pape Thiam bu Alba ñoom laa fa gis si open de presse ba ñoom laa fa gis dëgg rek a neex yàlla. comprendre nga. ñoom laa fa gis pourtant Sa Thiès day dem. du tardé kenn. ku xewle mu demal ko. si comprendre nga dañuy demalante te yàlla tax. at waa Ikirem ñoom ñoo fa nekkoon. waa Ikirem ñoo fa nekkoon at ñii ma la limal ñoom laa gis open de presse ba. du yoon. Alioune Seye Junior Alioune Seye 2 ak Alioune Seye Junior bi doon bëree Mathia booy Safara ak Safara Pape Thiam. at waa Ikirem ñoom laa fa gis nañuy demalante ndax ëllëg nit da ngay xewle bëgg ku la ñëwal. koo la ñëwalul nag nga naan dan maa seetaan wala dan maa déedéet ku ci am empêchement mu taxaw wax ko dama am empêchement. wala nga woote man ko ma woo dinaa ne mbër mi kii lii moo tax ñëwuñu. loolu mooy yoon. ndax nit léeg-léeg nga gis nit xewle doo fa gis kenn nga naan lu tax ñëwul fekk ni yoo ci moom la. loolu laa bëgg ñu bàyyi ci xel ñun Guédiawaye ñun ñoo bokk ndey ak baay ñun ñoo ba li couleur Guédiawaye la ñuy défendre bu la zone bi la ñuy défendre. comprendre nga ñun Guédiawaye dong moo ñu yor maa ngi gërëm tam Père Diaw bu baax a baax. waaw Père Diaw maa ngi koy gërëm bu baax a baax. sonn na ci combat maa ngi koy gërëm bu baax a baax Père Diaw comprendre nga di gërëm ay ñoom Baara Gueye kii wala ñoom ñëpp waa Guédiawaye monsieur le maire Ahmed Aïdara moom la fi yàlla teg ñoo ngi koy gërëm at Malick Gakou tam ñoo ngi koy gërëm at ancien maire ñoom ñëpp ñëw ancien maire Aliou Sall tam vraiment ñoo ngi koy gërëm ak ñoom Nene Tall ak ay ñoom Racine Talla gisuma leen nag xaw ma ñëw na ci mbër mi xaw ma ñëwuñu waaye nag dama leen di xamal ne ñoom ñooy autorité Guédiawaye ñoom la fi yàlla teg ñun couleur Guédiawaye la ñuy défendre ndax Guédiawaye damaa bëgg ku ci ama ci bis ñoom ñu génn ñu jàppale la ñun Guédiawaye dong moo ñu ñor leneen ñoruñu Guédiawaye dong moo ñu ñor leneen ñoruñu sëñ Ablaye Diouf sëñ Abdallah Diouf borom kaala gi sëñ Abdallah waajuram bu jigéen dafa demoon Màkka barki démb la woon nga ne léegi bëggoon naa dem waaye lambu jee taxoon waaye wax dëgg yàlla combat bi jàpp na ci sëñ Abdallah Diouf jàpp na ci combat bu baax a baax a baax maa ngi koy gërëm di gërëm taalibeem ñoom Sidaat ak ñoom Bas maa ngi leen di gërëm tamit bu baax a baax a baax a baax ndax ba ma demee Amérique daf maa boole ay taalibeem ñu may teral barki Serigne Saliou Mbacké ku ci mel ne ay ñoom Bas Sidaat vraiment di nuyu sama rakk itam Ablaye Sarr moo Ndiaye directeur Série Madeleine maa ngi koy nuyu baax moo Ndiaye directeur Série Madeleine borom restaurant du monde borom restaurant bu ne di nuyu sama rakk ja Mati Série Carter Série Carter maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu Rama tamit yaay Pape Bey maa ngi koy nuyu Rama yaay Pape Bey di nuyu Mafal Mor Ndiaye Afia Mor Ndiaye at Afia at Xaadim maaleykum salaam Xaadim maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax Xaadim suma frère la suma rakk la vraiment suma frère la sax ndax maguma ko ndax ku baax la vraiment suma xarit la ku baax la maa ngi koy nuyu bu baax a baax Xaadim du nuyu waa New York gépp du nuyu waa 116 gépp voilà ku ma tudd sa tur rek maa ngi jéggalu ndax xel day fattu xel day sama papa ji
père Babou mère Assou Faye maa ngi leen nuyu bu baax ak Awa Seex tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax du nuyu kii nu mu tudd Alsane non kii nu mu tudd waaye Amadou borom mbasin yi Amadou mu tamit jaay mbasin yi foofu mooy émission boobu ma la doon defee Amadou waaw fi ma ko doon defee sans place xarit la Amadou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax at soxna sa fa nekk di fa liggéey ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu waa place ba ku ma tudd sa tur rek maa ngi jégul du nuyu laay doomu nday jum at Codé ñoom ñëpp ak taalibe Seex laay suma frère bi laay maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax laay maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama rakk ja laat Baye Laat mu ñu koy wax Bili maa ngi koy nuyu Baye Laat ñu koy wax Bili di nuyu waale ñoom lamp at waa place ba yépp Bili nuyu naa ko baax a baax yaay borom xombal yaay borom New York Baye Laat nuyu naa Brésil nuyu naa la baax di nuyu waa 116 xale yëpp ñoom Lambaay ñoom ñëpp ñoom Njool ñoom ñëpp booy yëpp at Fallou at bas jëwriñ ndeysaan maa ngi koy nuyu di nuyu ñëpp di nuyu diaspora bi sama yaay ji Adja Gaas Jali Jàmme mat leen ñoom ñëpp ngaa jàll ba Atlanta wala si dem naa Atlanta journée xasida ndeysaan sama rakk jooju ma lay wax laat Baye Laat muy Bili moo ma daggal billet na ma nan dem Atlanta journée xasida maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit waa Canada Kotsu Bakary amaan nga ko waaw Kotsu mois de août damay demaat Canada du nuyu Kotsu Bakary du nuyu sama rakk ja Seck Ndaanaan nekkoon fii ndeysaan Seck sama rakk ja maa ngi koy nuyu ana ka ñu diggoon daal kan ci sa xarit Paco laaj naa la ko comprendre maa ngi koy nuyu comprendre di nuyu waa laay magu Xaddaafi maa ngi koy nuyu ak sama gars yi ma nekkal foofu yëpp maa ngi koy nuyu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax ñi dëkk ak laay sama gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu at ba mu bëree ba ci guddi ga kër invité woon reer xam na boppam maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax du nuyu sëñ Mbàkke ak jigéen ñi nga toogaloon di kookali Xaadim Njaay waaw sama jigéen yooyu ñoom ñëpp tubaayuma kenn comprendre at borom promotion du doy xam na boppam borom promotion du doy gërëm naa ko at sama ñaari boy yoo xam ne fii lañ dëkk Géejawaay Gunaas vraiment ñëw darma jour lamb ja ñu darma deret yëngal leen deretu Géejawaay yëngal leen waa Canada bàyyiwuma kenn ku ma tudd tur at ma mbay ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu adama benn gars bu fa nekk boo xam tamit gars tur xartu ëmmat seen la vraiment moom it invité woon ñu jour boobu tamit maa ngi koy nuyu ku ma tudd sa tur rek maa ngi jégul du nuyu diaspora bépp sama mag ja Papa Ndiaye ca France ñoom ñëpp ñoom Papa Maguette ñoom ñëpp gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp ku ma tudd sa tur rek Madoune Diouf maa ngi jégalu bu baax a baax ba ci kanam sonal nga ma tey waxloo nga ma nii rek ngay def jërë ngeen jëf. liiru nga ne. ma ne maa ngi nuyu sama benn waay Serigne Mbacke Ndiaye. nekk ca Amérique vraiment di taxaw xale yi di jàppale xale yi. waa Amérique gépp mu ngi leen di jàppale Serigne Mbacke Ndiaye ku fa am ay problème mu jàppale la Serigne Mbacke Ndiaye. dafa am programme bu mu fay def. yóbbu fa Ngaaka Belende benn tournée bu mu. Ngaaka waaw ak Ngaaka Belende. ak ñeneen. maa ngi koy nuyu bu baax a baax at ñi nekk ci biir restaurant ba sama jigéen ya nekk foofu at xalifa miy wat xalifa coiffeur xalifa maa ngi koy nuyu bu baax a baax nekk foofu tamit at paa yi nekk foofu yëpp place Sëñ Mbàkke Njaay maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Baobab waa 116 di ñaanal xale yi fa nekk waa 116 xale yi fa nekk di liggéey di daan seen doole ni seen parents yi nekk fii nan ñaanal xale yi ak kilifa yi nekk Sénégal nan ñaanal xale yi ndax coow li bari loolu léeg-léeg nga dégg ñu naan xale yi nii xale yi naan non xale yi liggéey moo leen tax a jóg taat nga xool yoon bi ñu jaar ba daal def dugub bi Amérique comprendre nga kon nag nañ ñaanal xale yi nañ ñaanal xale yi ñoom ñëpp du nuyu sama rakk ya fa nekk yëpp 116 nga xam ne man at sama doom ja naar dëkk fii la Bawol naar at booy yi nekk foofu yëpp nga xam ne man ñëpp ma bëgg fu ma tourné dañuy kaf ak man réew man vraiment loolu dafa sedd xol ak sóora waaw ak sóora rek ko Aziz ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax at sama benn jigéen bu nekk 116 yor fa salon tam gàtt ni xam ne boppam te dëkk Touba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ma Rama dafa war a indi Wally Seck le 11 foofu ci Amérique New York Rama yaayu Pape Bey dafa war a indi foofu Wally Seck le 16 incha allah rabi non le 11 ca Amérique du nuyu ñëpp du nuyu Boo Diop Rasil Boos ak Rama mi nekk foofu di leen nuyu baax di nuyu di ñaan sama rakk yi war a bëri nag ku ci mel ni Maguette Seck maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam Maguette Seck yàlla na ko yàlla may Gàkko 2 am na combat moom yàlla na ko yàlla may ndam Caatu Daawda Fall ñaabu ndaw mooy ñëw dimanche incha allah suba la open de presse bi ca stade Ndiarème suñ jógee ci ñaabu ndaw ñu dem ci daan Sadji gi muy Balla Gaye 2 xale yi am combat géej way ak sama rakk itam da ci bëree dimanche. kan moom it day bëri bébé guy gi. looy wax nii bébé guy gi day bëri dimanche moom it. oh géej way xewleeti. liiru Géejawaay xewleeti. mbaa fàtte woo Maguette Seck. non Maguette Seck maa ngi ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd. liiru mbaa fàtte woo Maguette Seck ay waay Madou Diouf ban ma dimbali ma bàyyi sa affaire saytaane ngay def maa ngay ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy ñaabu ndaw mooy bëre dimanche ak bébé guy gi yàlla na yàlla may ndam ñi amagul combat Géejawaay yàlla na ay waay Alioune Seye lu ci gars yi di xaar ay waay Alioune Seye ngir yàlla Rasulullah lu ci gars yi xaar. ay waay Alioune Seye ma ci dimbali ngir yàlla Alioune Seye foog mu teg waay waay bu leen ma taxaw ma yuuxu nag ay waay nan ma dimbali ci Alioune Seye ngir yàlla
wow ay waay teemaa yuuxu. ay waay nan ma dimbali ci Baye Fall na bàyyi dóore. ay waay nan ma dimbali ci Baye Fall. na bàyyi dóore. wow ay waay nan ma dimbali ci Baye Fall bi. liiru jàmm mu am combat. liiru at fils de Balla tam war na am combat tubaarkalla. waaw war na am combat mooy fils de Balla xale yi am combat. maa ngi dégg kii frère bi Papis. waaw papi. waaw papi maa ngi ko. papi naan. léegi Zarko fils de Balla. combat la ah oui combat la am na fu ñu jaaroon combat la. ah oui combat la kay. Zarko fils de Balla. combat la. ah liiru. combat la liiru Zarko lan la doon wut ci tànku Sa Thiès bi. dama dalaat ko. liiru. Zarko lan la doon wut ci tànku Sa Thiès bi. ah man damaa yaakaar Zarko soo am suuf la day taxaw rek sa xam naa ñàkkul ni am na nga wax Sa Thiès am na la ko dal ci tànk bi. mooy blessure bi. waaw moo tax na mu doon yor. mu doon yor pour jàpp waaye nag soo déggee sa adversaire sax Sa Thiès fekk day métti bul jubali foofu. kon est-ce que xam nga ne kon. loolu moo lay wane ne écurie boo dem am na. ay gis nga fii mënum dara mënu fee umpe. dara mënu fee umpe nan bàyyi yooyu nettali baaxul xamu fu mu sennee waaye nag sant yàlla Sa Thiès daal borom jom la yàgg naa blessé di bëri. yàgg na blessé bëri contre Eumeu Sène ga doon métti téeméer yoon te dafa bëri ba muy bëri Siteu te accident bu métti la def te dafa bëri. mooy bi mu duggee ca rond-point ba. ca rond-point ba. accident bu métti la def te dafa bëri barki Serigne Bamba Mbacke te dafa bëri. waxatuma laa dara barki de moo Ndiaye. gaañu na ci contact te tey ma Samba xam ko ma dem ma xam ko bëri na su ko neexoon bañ a bëri su ko yóbboon hôpital du bëri. na leen yéenante jàmm tey wax lu baax ay nit suñuy ànd dañuy yéenante jàmm. ànd amul solo di nëbbalante di làqalante waaye senn bi ci boppam laay bañ nan bàyyi senn baaxul nan bàyyi senn Zarko loolu la yëg ni tànk kii bi xam naa dafay met moo tax mu yubal foofu waaye nag di sa adversaire soo yëgee daa lay met ay billaay samat ki yàlla na ko yàlla fa cat. yàlla na ko yàlla fa cat. géej way ci kaw ci kanam. géej way ci kaw ci kanam jërëjëf.